jërë ngeen jëf mbokkeen tox na di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ba tey ñi ngi fii ci nga xam ne démb yaakaar naa umputul kenn ci àdduna wërngal këpp ñu Moustapha Guèye mi nga xam ne ñàkk na bakkanam ci garage Dakar tey nag dañu ñëw ci bisu denc bi ñu ñëw fekk nañ fi ay xaritam ay naataangoom rawatina ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci arrêt bi tey nag ay kàddu témoignage dañuy jël ci moom rawatu ñu nettali ñu li nga xam ne moo xewoon sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay soxna si. nga présenté wu. Aliou Diop. vice président garage Guy Sew. Aliou li xewoon ci garage Guy Sew mën nga ñu ci dellu si. waaw li fi xew démb mooy comme ni ko nit ñi waxee rek mais affaire bi tamit comme ni ko nit ñi jàllalee maanaam du vraie information. parce que information yi dafa am ay mal information yu ci am quoi noonu la fa demee. tey mën nga ñu nettali lan moo fa xew. waaw li fi xewoon en même temps nag man fekkuma fa. mais dafa fekkoon ma buuse. waaye diggante bi ma buuse ak bi ma ñëwaatee sorewul même pas une heure de temps la. mais te ñu xale yi ñi ko fekkee sama collègue yi ñi ko fekkee ñoom li ñu expliqué dañu ne xam naa ci ay problème mu kii la weccet la ñuy wax xam naa tamit saytaan yi moo ñëw ndox seen diggante loolu am. yow mën nga ñu wax tey yaa ngi ci famille ngeen dem gunge ko ci këram gu mujj mën ngeen ñu wax ban nit la woon yan qualité la am. waaw Moustapha de nekkoon na nit ku baax. nit ku jullite tamit nit ku jàmbaare parce que man mii daf ma daan fréquenté c'est guddi bu ne dafay teew sama kër di ànd ak samay rak waaw moom ku jàmbaar la woon nangu naa liggéey amul ci soxla kenn wax dëgg yàlla ku maanu loolu tamit waaw te jàmbaar la. kii ko faat mën nga ñu wax ci moom ay qualité. ki mu jàppanteel ba loolu am mi ngi tudd Aliou. Aliou du moom tamit gaañanam la woon mais moom bëggutoon ci arrêt bi daf fi daan ñëw doon leen fréquenté waaw xaritam la woon mais nag xëy na tamit. loolu suñu borom dogal loolu moo war a am suñu borom bakkanam ci loxoom la ko jaar la woon. nangu nañ nga xam ne yaay vice président bi yaakaar naa coowul sareet yi bari na coowul dëkk bi bari na xale yu góor yi nga xam ne ñuy dawal sareet ñàkk yar gi bari na ci yow lan ngay tontu ci loolu surtout li nga xam ne mën naa ne la diiru at gis nañ ñetti arrêt yoo xam ne ak rayante am na fa ku mel ne mbaar ya fu mel ne asalem ya ak fi ñu tuddaat de muy garage Dakar sa ñëpp bu ñëwut safoo rek dañ naan dawalkatu sareet la. waaw dëgg la loolu moom xëy na peut-être que ne yàgg nay am te loolu tamit maanaam bu ñu seetloo soxna si maanaam du sareet rek lay am loolu ñu ngi koy dégg ci transport ak yeneen marché yi xëy na nag maanaam sareet moo amul ndey dawalkatu sareet amul ndey amul bàyyi xëy na loolu am na mais tamit dogal tamit ñëw na maanaam ñu ngi koy dund tamit di ko naqarlu xëy na tamit loolu la yàlla dogal. mënuñ ci dara. tey ban conseil ngay jox sa naataango yi nga xam ne ñu ngi dawal sareet ci comportement bi rawatina yar bi. waaw sama naataango yi comme ni nga ko seqee ñun ñëpp comme ñi taxaw ñii ñoom laa fa bokkal di nekk waaw man li ma leen di conseil mooy maanaam ñuy góorgóorlu di moytu yu bëree maanaam parce que tamit garage bi tamit comme li nga wax sànq responsable tamit ñi ngi fi mais man mi ngay waxal maa ngi soxna maa ngi ki doom te ci laa leen yor ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi yor ñetti soxna ak doom ak i tuut tànk yor ci seen i kër xëy na tamit liggéey boo gis am na ñu fay def ndëng te am na ñu fay def jubadi mais nag noonu la mais li mu leen conseil mooy ñu góorgóorlu xëy na seggaat affaire yi xool bu baax ni ñuy doxee xëy na coow li bari na mais nag yàlla baax na daal. yow bi nga ñëwee ñu ne la sa arrêt am na ko fi gaañu nan la def. waaw am déception am lu ma metti am naqar tamit am tiis comme ni ko nit ñëpp yi dundee ak ni ko famille di dundee waaw loolu rek. tey dem nga ci famille bi masawu leen. waaw dem nañ fa depuis démb ba tey ñun ñoo ngi fi. depuis démb ba tey xëy na démb tëri moo ñu fi jëlee bi ñu xëyaatee tamit bi ñu këppee suñ kaasu ndéeg fi lañ nekkaat ànd gunge ko ñaanal ko suñ borom yërëm ko xaar ko àjjana. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral bi. waaw ñu ngi leen delloo sant di leen gërëm cant ñenn leen. jërëjëf.